Assalamualaikum warahmatullah jeune Tidiane maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokkum taalibe seen jaam taalibe Seydi Hadj Malick maa ngi kontaan seen liggéey di ko rafetlu macha allah ci président bi ba ci ki ci gën a yor lu gën a néew ci responsabilité ñu ngi leen nuyu yëfu Seydina Cheikh nag dara tuutiwu ci ku ci nekk sa poste bi nga nekk jàppal ni Seydina Cheikh nga fa radiyallahu anhu ñu ngi kontaan ci sensibilisation bi li yàlla wax rek waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu yal na leen yàlla defal jàmm masque yaa ngi génn savon yaa ngi génn hydroalcoolique yaa ngi génn noonu la su mbas amee ci réew dañu war a génn jàppalante ndax kenn amul lu mat yàlla rek moo mat kon ñun ñi matul nag nañ mottalante jërëjëf maa ngi leen di nuyu seen mbokk seen taalibe jërëjëf Hadj Mansour 100% Maodo maa ngi leen di nekkal fii nag ci Tiwaawan di partager ak waa Tiwaawan lii suba ci àjjuma ji lépp ma def ko ci 100% Maodo n'est-ce pas que dëkk bu nekk am na membre bu fa nekk boo xamante ni war na liggéeyal Seydi Hadj Malick bu ñu demee ba daje nag wàcc ci biir Tiwaawan ñu mën a mat 100% bi waaye benn élément war na mën a sopp ba romb 100% ça veut dire que yii yëpp 100% bi lañ ko defaral defar nañu tey ci àjjuma bi 300 masques vendredi prochain ñu defaraat 300 masques autrefois beneen bi ci des ñu defaraat j'espère que suñ ko dee def dinañ dajal koñ par koñ lii nag dañ koy def pour koñ jàkka keroog nag dama dem yóbbu ci hôpital bi te tudduma ci 100% bi moo tax ñemewuma leen ko wax wan mais bii moom waa 100% yëpp na leen seen cëre ñu moom maa ngi koy génne fi sabilillah parce que gis naa aide sociale yi génn ci 100% bi ñuy joxe te yàlla tax ñu def ko rek ci barke Seydi Hadj Malick góor gu baax ci sell gu tabe googu te yaatu te mënoon dimbali waate yal nañu yàlla taas ci barkeel tey rek am na ku ma wax ne maam seen Tuubaa buñ ko musaana wax ni ko lii de nangam ak nangam la man mu ne maa ngi Seydi Hadj Malick buñ ko nee waaw mu ne kon ñu dem Seydi Hadj Malick daal ku gënoon ci réew mi rek raw nga kon Hadj Mansour ñu noonu